yéenikaay moom li ko rusloo tey mooy xuloo bi ci biir gouvernement bi ak premier ministre ak Ousmane Sonko saa su nekk mu yebbeeku ci ñi nga xamante ñoom ñoo di ay jawdinam ba ca mujj rek moo di Cheikh Diba mi mu dal di yàq lu mel ni xamee ci kanamu ay gor loolee nag amee ci diwaanu Saloum ci tukkib nemmeeku journal bi daal di feesal ne Sonko ak Diba xare dox na ci seen diggante guddi yi ñi toll ak campagne jënd ak njaay yu ko gerte gi ñu latoone mu leen daal di jotale premier ministre jàpp ne googi leen la jëteef mëneen su ci raxas loxo ki nga xamante moo di Cheikh Diba ak tendeefal gi mu daal def jëm rek ci dajale li nga xamante mu di wàllu ko koppar yi Cheikh Diba nag moom làmmiñam nekkul ci poosam tax mu ngay tontu premier ministre jàpp ni dañoo war a teg li nga xamante ni moo di ay pexe ki matuwaay daar ngir jàng lépp lu di ab rëq-rëq waaye nag biskëp réew doonut loo xamante ni dañ koy fàtte ak kamb goo xamante ni am na ci diir bu gàtt lool ñàkk xajoo gi ci diggante gouvernement bi mu daal di fees ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante moo di Cheikh Diba loolee nag duut loo xamante ni tey rek la dañoo mas di fantasiro demoon na sax mu daal di jébbali ak kayit ngir tekki ndombay tànkam waaye kii di président daka ko daal di lankal journal bi daal na koy bind enquête yi ni kay La Tribune yi ni kay moom xëy daal di tas yaakaaruk baykat yi ak dige yu sakkan yoo xamante ni bàyyeekoo na ci yëlimaanu jawdin ji La Tribune yi ni kay moom dafa daal di xëy tas yaakaaruk baykat yi ak dige yu sakkan yu bàyyeekoo ci premier ministre Ousmane Sonko ba mu jaaree ci diwaanuk Saloum mu ngi ci daal di toftalap laaj ne ana naka la gouvernement boo xamante ni lee tële naa fay payerop ay maître ak professeur contractuel naka la mën a foraato waat téeméer ak juróom benn milliard tekk ci loxol baykat yi jëndal li nga xamante ni moo di seen gerte yii loolee le journal bi daal di feesal ak it nag ne Sonacos ndax mën naa matale li nga xamante moo di ay digéem jëm rek ci ñeenti téeméer ak juróom fukki junni ci ay tonu gerte yu mu war a buubee ci loxol baykat yi fekk sax ñi ngi tere benn doomu pa gerte bu mu génn li nga xamante ni moo di réew mi yokk ci tamit wàllu ko taxe yi tey lañ ko gën a teengal lii nag wéy di nekk ab yéen bu diis ci bopp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi ba xamuñu seenu ko ëllëg lan la war a doon lii doon merum baykat yoo xamante ni le mooy firndeel ne nguur gi daal daanaka dañuy wéy di làmbaatu rek bu ñu sukkandikoo ci La Tribune yi ni kaay mëcc daal di àddu tey jile ay atu yi ni kaay yu bari wàllu yàquteka jikko gi gën di law ci réewum Sénégal xëy nañ ci daal di àddu dore ko L'Observateur ak li am ca Kër Massar ñi daal di ci tuddaale soxna si le doon bint mécanicienne gu ñu ràññale ndax góor la wala jigéen ak ko melokaanam ma ngi ci ànd ak fukk ak ñeenti moromam yeneen toll ci diggante fukk ak juróom benn jàpp ñaar fukki at ak ñaar journal L'Observateur ne juróom-ñeenti ay élève lañu ak ab soudeur métallique ba ci koo xamante ni tamit ab pharmacien la di yëngatu ci wàllu njaay ak garab toll ci ñeent fukki at ak juróom-ñeent taxawal nañu leen ci kanamu procureur ngir lënjutu seeni mbir ci wàllu ko yoon ak ñu ne tamit fañ doon defee wàllu ko caay-caay doon barab ba moo ko moom Dakar mujj na doon dëkkub caay-caay ak mbandaar yi informateur quotidien xëy na ci daal di àddu moom itamit wàllu ko overdose njaayum sinebre jëfandikoo gi tamit ci ñi nga xamante ni ñoo di tutànk yi waaye tamit ay xale yu jigéen yoo xamante ne ni le dañuy sëy ci seen biir ba ci wàllu ko yoole Dakar dugg na ci kàmb gumdul gaaw a génnati ak ñi nga xamante tamit ñoo di njàmbaartek way takk der yi bépp pexe boo xamante ni nas nañ ko rek ñoom defkati ñaawteef yooye ñi daal di koy gàntal ci seen ko xarañteef Les Échos yi ni kay ne dem na ci fukk ak juróom ci ay tutànk ñoo xamante ni lee seeni at yeggul fenn mujj nañ leen a sànni ci kaso bi te dara warlu ko lu dul wàllu ko ñaawteef ñu sànk seenu ko dund ci lu dul dara kenn ci ñoom Ayda la ñu koy wax mooy ki nga xamante ne nag moo joxe lañ jëndee wàllu ko drogue bi faye ko ci ab Wave ak ki nga xamante tamit moo leen ko daal di indil ci appartement bañ doon defee seen wàllu ko mbóosóor am na benn nëpp soxna tamit bu ñu ne barab boobee ñi doon defee seen wàllu ko caacaayu ko mbandaari gi bis bu nekk juróom-ñetti junni lañ ci doon fay taab soxna la bopp moom nag daa bokk ci ñi nga xamante ne ay jigéen lañu tey sëye seen moromu jigéen ñi leen di wax ay lesbienne la ko feeñal nag moo di ab téléphone am ndax lépp lu mës a def ci wàllu ko ñaawteef fa la ko dencoon yii ni kaay gi de ñi nga xamante ne nag ñoo di borom appartement yooyee baa ñu laale ci mbir mo yoon daal dina leen di mujj jël si ñi takk seeni godaas ngir jëli coupe d'Afrique bi ñi leen ci ñaanal ndam moo di suñu gaynde yi lim fu yi ni kaay ne ña nga ci yoon wadde ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo di gaynde yi doon gaay Sadio Mané yi ak xarañteefu ki nga xamante moo di Pape Thiaw seen tàggat kat ay seede daal di bàyyi ko ci Kalidou Fadiga jàpp na ne ki nga xamante moo di Pape Bouna Thiaw daal ak kan bi nga xam daal na ci dugg dana ci daal di war a mën a génn ndax romb na sax li nga xam ne moo di ab coach waaye gaynde yi fi mu leen di jaarale mooy yoon wi nga xamante ni moo wér te wóor ngir ñi gàddu ndam li ñibbisee jàmm ci réewum Sénégal